الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سفر أولي الجنين من سمدنا لما دارت لايك موي بداي جسدي كوي بيجي سفر أولي الجنين من سمدنا نقومك لما دارت لايك mooy bëgg baay ñes di koy bëggee man dama doon fee ci ay lëndëm Iblis soog ma ci kanam di ma bàggee ci ay lëndëm may ree rek mu may bëggee baay ñes yaay jëriñ ku ne nit malaayka ak jinne baay ñes yaay rawxaan bu dëkk fu ne lii moo tax ñu lay bëggee baay ñes jëmi jàmm na ku ko sopp mu sàmm na bala ngay dee boram mu na sallay leer nga koy bëggee baay ñes ku ko diingat mu jàpp la bala ngay dee boram mu na faj na leer gi topp la ngay ree rek di koy bëggee baay ñun say nongo ñoo fi raw ndax moo tiñ jëlee ci yow day naaw rek di jëm ci kaw lii moo tax ñu lay bëggee maam Ibrahima faa la jël maam Ibrahima faa la jël léppam def ko benn jël naan barxaama yaaya jël moom baay rek lay bëggee maam Ibrahima faa la jël maam Cheikh Ibrahima faa la jël léppam def ko benn jël naan barxaama yaaya jël moom baay rek lay bëggee maam baay maam Cheikh Ibrahima faa la jël léppam def ko benn jël naan barxaama yaaya jël moom baay rek lay bëggee الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله maam Ibrahima faa la jël léppam def ko benn jël naan barxaama yaay xajal moom baay rek lay bëggee والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم شيخ إبرفال شمس الشموش روح القدوس سر العباس شيخ إبرفال maam Cheikh Ibrahima faa la jël léppam def ko benn jël naan barxaama yaay xajal moom baay rek lay حب القديم حب القديم عين العلوم ضاء العظيم شيخ إبرفال شمس الهجار دون القمور وقت الظهور شيخ إبرفال maam Cheikh Ibrahima faa la jël léppam def ko benn jël naan barxaama yaay xajal moom baay rek lay حمد المجيد على القصيد وقت النشيد شيخ إبرفال سيد القطوب كشف الحجاب سيق القلوب شيخ إبرفال شيخ الشيوخ
أنت المصاخ عند المناخ شيخ إبرفال غوث العباد وقت الكمود عند البلاد شيخ إبرفال كنز الكنوز رمز الرموز عين العزيز شيخ إبرفال ساقي العباد من الجهود إلى المجيد شيخ إبرفال كأس الكؤوس رأس الرؤوس سر الكنوس شيخ إبرفال روح الإله ذات الإله سر الإله شيخ إبرفال علم اليقين عين اليقين حق اليقين شيخ إبرفال عين العلوم روح الإله ذات الإله سر الإله شيخ إبرفال علم اليقين عين اليقين حق اليقين شيخ إبرفال عين العلوم روح الجسام قرب القروم شيخ إبرفال جبر الكسر الطب الكبير دون النكير شيخ إبرفال لكم دفكو بالنجل نبرها يا يهجل موم بايرك منك النظام إليك التمام دام الملام شيخ إبرفال دون الملام شيخ إبرفال لولا المساس بايسي سكوس طول الكؤوس شيخ إبرفال طول الحياة مع النجاة مدى الحياة شيخ إبرفال صل النعيم على العميم مع السلام شيخ إبرفال آل الحبيب مع الصحاب شهب الحروب شيخ إبرفال مام شيخ إبراهيم فعل جل لا كنت فقر ننبرا ما يا يهجل نñëpp wax jërëjëfe Maam Ibra Fall radiyallahu anhu jërëjëfe Maam Cheikh Ibra Fall waxtaanee ko mooy waxtaanee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mooy waxtaanee Serigne Mbaye Niass suñ maam mi ngi dëppee suñ baay ji toog ci baay may imsi waaye itam mooy waxtaanee Serigne Daara Ousmane Ndiaye mooy waxtaanee itam Cheikh Omar Touré kon na ñëpp ànd wax jërëjëfe Cheikh Ibrahima Fall mooy kaamil ci Arafat Njaay baay rek lay bëggee bàyyi ko njëkk a màggal képp ku màggal may Arafat rek màggal nga ko ndax bàyyi ko njëkk a màggal bàyyi waxoon ne toog si tafsir di firi Alquran di jàngale jékki-jékki ni tafsir màggee nga xam ne ku fokkoon Alquran la weeru Alquran gi lañ génnee mi weeru koor bàyyi tam ko màggal bis jot mi firi Alquran ba may Arafat romb ko mu tëgg kaamilam tëgg tafsiram ne góor kii di dox duwul ne jigéen gu neex moo ko mën a jur duwul ne jigéen gu ne rek moo mën a jur ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu xutba rabaan wayna Seydi Usmaan mooy kaamil ci Arafat Njaay baay rek lay bëggee bàyyil nañ bàyyi koos yi biñ bëree mu digee mi dina ñëw xool si may mi ndax pare na war a pare wu si dëkkoog taalibe bàyyi ne ana may Ibra Fall ñu ne ko Ibra Fall gisuñ ko ñii ne dem na ñii ne mu ngi si biir tool bi bàyyi ne fekk mu ngi si biir tool bi rek kon tool bi jeexagut dama léegi ngeen ool ma ku mu ñëw bi muy ñëw fekk mu ngi wër mu ngi téye ëmb gerte bàyyi na ko doxal nank nga yëg ba ci kaw tag ba nga taxaw képp ku la gis sa yaram xaraam na safara kon bàyyi moo ko ñëkk a màggal bàyyi ñëkk a feeñal maqaamaam bàyyi ñëkk moo ñëkk a joxeñ may Ibra Fall ne ku ñuy topp la bu mu bindoon ci xalamay topp duma topp kenn ku dul Ibra Fall ginnaaw xañam googu nag moom ci ginnaawam la xaj moo tax bàyyi ne képp ku ko gis rek sa yaram xaraam na safara waaye itam képp ku ko màggal itam màggaloo kenn ku dul Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu Maam Ibrahima Fall jël lépp def ko dem jël naan baraama yaay hëjël moom baay rek lay bëggee njël lii Seyda Wasal tudd góor yàlla yu bëri am nañ seen njël te bàyyi moo leen njëlal jamono dox na ba ku nekk yaa ñu ooteel sa bopp maqaama di ooteel sa bopp leneen waaye may Ibra Fall woykat bi dafa wax ne dafa jël njëlam jox ko bépp njël daf ko muy benn njël dafa jël njël li mu am yaay hëjël moom baay rek lay bëggee dafa jël njël li mu am daf ko muy benn njël Cheikhu Tiyaani radiyallahu anhu yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lim toggee Cheikhu Tiyaani moom la toggee mboolem taalibe Cheikhu Tiyaani ndax may Ibra Fall jël njëlam li daf ko muy benn njël jël lépp jëbbaloo ko Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ngir xammee gi mu xammee Baay radiyallahu anhu Maam Ibrahima
Ibrahima faala jël léppam def ko benn jël naan barxaama yaay xajal moom baay rek lay bëggee xammee na baay xammee baay ba benn waay ñëw mi dina ci jamono yu mag ñi ñëkk ña di seddale ay asraar te baay waxoon ne gars yi sa koosi na leen bu leen wëri asraar yi wun leen sirru fekk gars yi di waxtaan naan asraar kii naan móot mi baay gën ñee néegam ne leen digg naa ngeen waxtaan naan asraar waaye uti leen sirru mbir mi sirru la waxtu boo koy wax damay wax ne Maodo Fall itam fekkoon na Cheikh Mokhtar ka sa koosi ne ko li ngay waxtaanee nii soxla wuñ loolu jëmm yàlla gi lañ soxla dox baa ngi sa kanam waaye gi ñëw mi dina di jox mag ñi ay asraar bi mu ñëwee ba ci Maodo Fall ne ko soxlawuma ko mu ne ko ñëpp ñëw nañ lu tax ñëwoo mu ne ko man Cheikh Ibrahim doy na ma Baye Niass doy na ma Baye Niass doy na ko googu nag xammee gi mu xammee Baye moo waral Baye doy ko waaye tamit képp koo xam ne am nga xam ci Baye ba pare am ràññee ci Baye ba pare nga am xammee ci Baye leneen du la doy lu dul Cheikh Ibrahim moo tax Maodo Fall mu ne Baye doy na ma boo ñëwee wax ko soxla mu ne Baye dégg na ko yaa ngi dégg lépp loo ko mu ne Cheikh Ibrahim doy na ko ba pare garanti ne kenn gënuma koo bëgg benn waaye jógee mi dina ñëw mu ne ko foo demoon mi dina laa demoon oustaz Barham Mahmoud Diop may waxtaanee Baye Maodo Fall na ko kooku xamul Baye te teewul oustaz xam na Baye waaye tamit da koy yeetal mbëggeelam pour mu demee te du nangu kenn gën koo bëgg Baye ku ko bëgg a gën a bëgg Baye rek di nga dee génne àddina gii mu nekk waaye itam sut ko ci maqaama Cheikh Ibrahim duul lu yomb ndax ci taalibe la duggee ko rek bi nga xamee ne mu ngi koosi Serigne Daara Ousmane Ndiaye mu mag ma nekk ñaari kàddu am ñu dégg nga maam Abdou Niang yebal ko dégg nga lewoon pour mu ñëw jàng ci dégg nga xam-xam ci beneen doomu Malaaji Abdoulahi leen ko yebaloon maam dégg nga Abdou Niang jël lettre bi wala ngi ne doomu maam Abdou Niang jël lettre bi tontu Serigne Daara Ousmane Ndiaye ne ko kii la yebal dëgg la borom xam-xam la waaye am na ku nekk foofu ku ñuy wax Ibra demal ci moom nga jàngee ci moom Serigne Daara Ousmane Ndiaye ba mu ñëw ci Baye jàng moo ko indi bi mu ñëwee faydu fay ci kanamam mu dugg ci faydu bi dégg nga Baye may nga suñ maam itam bi Malaaji Abdoulaye génnee àddina wala ñëkk Malaaji di génnee àddina bàyyi ko jàngal alquran moom ma ci la alquranam bàyyi ko jàngal xam-xam kon da doon jàng ci Baye ñëkk faydu di feeñ suñ maam Cheikh Moussa Diop itam da doon jàng ci Baye ñëkk faydu di feeñ waaye Maodo Fall radiyallahu anhu moo jugee Kébé jël 16e ñëw ne taalibi yoonu taalibi laa aussi mooma ñor ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu duul jàng xam-xam bi mu ñëwee ci Baye fekk Baye di jàpp mu koy sottil su ne ñes su ko ooyee mu ne ko naam ñes su ko ooyee mu sukkal ko ñu ne duul gan gi di indi na fi lu bees boobu mu ñu wan ne Cheikh Ibrahim mi sëriñ la ku ñu war a topp la duul koo xam ne day jàngale mbiri zahir rek kon moo ñëkk a feeñal Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu maam Ibrahima Fall la jël léppam def ko benn jël naan baraama yaay xajal moom Baye rek moo tax bi ñëwee ba Cheikh Ibrahim radiyallahu papaas oolu na ko néegam kaay wuy ji papaas mu tiit bay lox mu ubbi buntu bi mu ne ko yow loo tiit papaas moo la woo mu ne ko xàmmeewu ma Alaaji Abdoulaye ak Cheikh Ibrahim bu ma ooyee Baye ma oo day mel ni Baye ma oo lan laa def bañ oo lu ma def te boobu mu ñu màgget mu ubbi ko buntu bi mu indi ko ci otoom bi papaas jox ko otoom ne ko yéegal mu ne ko du ma ci yéeg xàmmeewu ma oto Alaaji Abdoulaye ak oto Baye teggin googu noonu teggin googu ñun nañ ko jàngat teggin Maodo Fall ci buntu Cheikh Ibrahim ne ko taalibe yi jàngat buñ gisee Cheikh Baye may si dégg nga im si màggal ko ngir Cheikh Ibrahim buñ gisee Cheikh Mouhamadou mun xamit naa màggal ko ngir Cheikh Ibrahim doom Baye ku si gis jox la cër ngir Cheikh Ibrahim boobaa bëtu Baye Niass bi ngay gis te Maodo Fall wax na Baye moo ne du bëtam bii du xool kenn du ko lor yàlla may na ko bët boo xam ne du xool jaamu yàlla xool bu koy lor yaa ngi dégg waaye ñun nañ yor bëtëg Baye Niass bi nga xam ne bëtëg Maodo Fall bi nga xam ne comme gis rek Baye la gis si yow boobaa dañuy xam ne dëgg-dëgg lépp Cheikh Ibrahim la dégg radiyallahu anhu kon yal nañu yàlla fayal Maodo Fall ci teggin gi ma tëj dafa Baye da koo wax ne ko bind téere Ruuhul Adab ba pare ne jëruñ ngeen koy jàngi dam leen ngeen roy Ibra Fall duut roy Maodo Fall ci yëreem bu mu daan sol wax nañ ne daaw sol sa yëre bu rafet am na benn photo bu mu bokk ak Alaaji Abdoulaye Niass ñi ne papaas moo ko jox bu dee taarix bu wér la bu wéru tamit buñ ko dee ñu gàggante ñu waaye itam sol na ko kaalawu toog ci kaw photo bi dañ nekk papaas te papaas moo ko fosté woon waaye duutoon kuy solu jëmm bi xeebu la yoroon bu daan dox boo ko gisee yaa ngi dégg la bàyyi loxoom nag kanaa dangaa rep xamu fi ñu nekk nii kanaa xamu fi ñu nekk nag mooy Medina foofu kenn waru faa tiimal kenn ker ndax borom kër gi mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu kon nañ am yar nañ am teggin nañ am mbëggeel nañ xàmmee Baye nañ xàmmee njabooti Baye gi nañ bëgg képp ku bëgg Baye
ndax bàyyi kenn bañu ko ñëpp ko bëgg yal nañu yàlla fayal Mayra Fall waaye yal nañu yàlla fayal mag ñi nga xam ne ñoo ànd liggéey ba fay di toll fii nga xam ne liggéey na ba Seydi Ali mii mbokk taalibeem wax na ne lépp lu ma yàlla di may te bokk ma ko Mayra Fall yàlla bu ko yàlla may Baye May Niass ñëw na ci Baye Baye ne ko nangam laa bëgg mu ne ko jox ko Mayra Fall Seydina Ousmane Ndiaye tamit seena na lu mel noonu ci moom Cheikh Omar Touré koro bi nga xamee ne Baye génn na àddina mu war a dolli gàmmi lu mu wax ci Mayra Fall ne ko du ma dem loolu nag kan moo ko rafet boo ko waral ba Seydi Ali yónni na ko ne ko ñëwal ma sama yére bi mu demee te yére bi ne ko summi sa bos ma ñëwal la ko mu ne ko xàmmee wu ma yére Seydi Ali ak yére Cheikh Ibrahim kon nañ xàmmee teggin googu Mayra Fall doon jàngale yàlla nañu yàlla may dëgg ak topp ñu ngi nuyu suñu sëriñ suñu baay yi nga xam ne tey moo fi toog ci Cheikh Ibrahim sëriñ bi ay ndaw fi toog Shababul Fayda rek ñoo fi nekk ñu la bëgg ñoo fi nekk ñu jeex ci yow ñoo fi nekk bi faydu wéetee yaa ñemeel ndaw ñëpp ndax kon da ngay oote congrès fii ci bayal bi ne da ngay oote Shababul Fayda ñu marshal bàyyi boobu ñun ñëpp xamaguñ la mooy faydu yow lañ gisoon yaa ñu omat joxeñ baaraam bi si kanam ne ñoo leen nga ñëw ànd ak Cheikh Ibrahim te ba léegi yaa ngi ko def taayoo damoo lii jotaay bu xeebu la si ngeen nit ñi bu la neexoon toog sa kër ne du ma ñëw waaye dangay ñëw pour encourager ndaw yi ne leen dama xàmmee wu ma yére Seydi Ali ak yére Cheikh Ibrahim kon nañ xàmmee teggin googu Mayra Fall doon jàngale yàlla nañu yàlla may dëgg ak topp ñu ngi nuyu suñu sëriñ suñu baay yi nga xam ne tey moo fi toog ci Cheikh Ibrahim sëriñ bi ay ndaw fi toog Shababul Fayda rek ñoo fi nekk ñu la bëgg ñoo fi nekk ñu jeex ci yow ñoo fi nekk bi faydu wéetee yaa ñemeel ndaw ñëpp ndax kon da ngay oote congrès fii ci bayal bi ne da ngay oote Shababul Fayda ñu marshal bàyyi boobu ñun ñëpp xamaguñ la mooy faydu yow lañ gisoon yaa ñu omat joxeñ baaraam bi si kanam ne ñoo leen nga ñëw ànd ak Cheikh Ibrahim te ba léegi yaa ngi ko def taayoo damoo lii jotaay bu xeebu la si ngeen nit ñi bu la neexoon toog sa kër ne du ma ñëw waaye dangay ñëw pour encourager ndaw yi ne leen dem leen bàyyi lépp bàyyi la waaye bàyyi ci kanam yal na yàlla yàggal la fi yàlla may la wér gudd fan ak kattan di nuyu Cheikh Baye Dramé di ko wàccee waayam Seydi Mokhtar Cheikh Ibrahima Fall ibn Cheikh Baye Zeynabou Fall di nuyu mboolem kilifa yi fi teew waaye di nuyu suñu sëriñ Cheikh Baye yow na ñu ngi nuyu suñu mag suñu xarit waaye di nuyu suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Cissé Baye sa Baye ñi gërëm Cheikh Baye Goutou ak mboolem ku mu àndal ci jotaay bi yal na ko yàlla saxal def ci tawfeex nañu mbëggeel ak Baye mbëggeel ak Mayra Fall radiyallahu anhu haqqa qadrihi al-azim.